Oumar Sy maay tête de liste départementale de Mbour, Jamm ak Njarin di chef d'entreprise dëkk fii ci Mbour ki topp ci man di Louis Coco dëkk Joal di kilifa ci département bi nekk Joal jàmbaare lool yàgg ci politique yàgg def lu baax fii ci département de Mbour Joal Faj ki topp ci maam di Ousmane Gueye ku ne Ousmane Gueye xam Jamm xam Njarin nekk député maire Mbour Sy kooku kenn dootu ko présenté boo jógee ci Ousmane Gueye nga teg ci Neexu Faye adjointe au maire de Sessène dëkk Sessène di responsable politique yàgg liggéey pour réewam mu ngi nii suma ndeyjoor boo jógee ci Neexu Faye nga dem premier suppléant di Demba Sow enseignant de métier di secrétaire général parti lu jot yomb mu ngi noonu mooy premier suppléant deuxième suppléant nekk Thérèse Ndaw madame Bill nekk Ngéñeen adjointe au maire nekk jigéen bu cadre international boo jógee ci Neexu ci Thérèse Ndaw nga dem ci Khady Thioune parce que ki ci toppoon mooy Mamadou Ndione mais dafa démissionné bi liste bi génnee dëgg la loolu moom politique ñoo ànd buñ la tegee foo xam ne bokkul ak fi nga doon xaar sa bopp bu la neexee nga démissionné day am ci politique nangul nañ ko kon ki topp ci moom mooy Khady Thioune di responsable politique bu kawe adjointe maire nekk ci kilifa yi jiite ci biir parti socialiste fii ci département de Mbour ñeneen ñi nga xamee ni ñoo nekk ci liste bi te fekk ñu ngi ci yeneen i position la ñu nekk te nekk département de Mbour ñooñu ràññee nañ ci Pascal Marie Faye mu ngi suma gannaaw ka ca topp di Nicolas Ndiaye Ngéñeen kon ak Aïda Sow moom nekkul ci département bi mais dafa bokk ak ki nga xamee ni mooy soxnay Amadou Ba bi nga xamee ni mooy suñu tête de liste nationale lii ci gàttal mooy déclaration bi ñu war a def li ñu war a def daal mooy thème bi nga xamee ni moom la ñu war a wax ci campagne yi dinañu ànd ak yéen parce que ñun ak presse bi tey tàmbali la mais dañuy ànd ak yéen bëgg nañu semaine bu jot li ñu liggéey ñu waxtaan ceeg yéen def bilan d'étape fu ñu toll ni leen lii la ñu def lii la ñu def fii lañ toll waaye fi ñu jëm dëgg-dëgg liste bi mooy la ñu commencé woon certains députés dañu am lu ñu commencé woon mu def benn chantier au niveau de l'Assemblée muy Ousmane Gueye ak Oumar Sy ak yeneen i député yoo xam ne xëy na ñëwaatuñu mais dañu ko bokkoon ci lii ñu bëggoon def benn programme spécial pour département de Mbour programme spécial pour département de Mbour boobu am na lu bari lu ñu tënk muy Mbour jot na pour ñu érigé Mbour mu nekk région bu nekkee région moo ñuy permettre ñu am hôpital niveau 3 am université lépp loo xam ni moo jëm ci bés bi ñu gën ko développer mais loolu bu dul région du mën a nekk leneen li ci des man muy Ousmane Gueye defoon naa benn plan spécial pour Mbour pour département de Mbour amoon na des routes à l'intérieur du département mais amoon na 4 grandes artères dans la commune de Mbour dans la commune de Mbour 4 grandes artères yooyu dafa doon artère bu ci nekk traversé na presque 7 à 10 quartiers mais biñ ko jëlee dañ ko assainir dafay am assainissement réseau d'assainissement réseau routier réseau d'électricité lépp loo xam ne route daf koy am parce que fii ci Sénégal dafa bari suñu liggéey dafay des da ngay goudronné def li nga wax war a def yëpp mais doo prévoir ndox bu ñëwee fan la war a jëm
te bala ngay def une très bonne voirie il faut nga def un très bon assainissement. Pour avoir une bonne voirie il faut un assainissement très bien assaini comme ni ko réew yu kawe yi di waxe ni ñu koy defee bi ma defee programme boobu boole naa ko ak benn étude de faisabilité déposé ko assemblée pour le ministère des infrastructures. Le ministère des infrastructures il m'a répondu, il m'a même invité au ministère avec ses techniciens. On a discuté, ils ont commencé un tronçon Sandiara, Njarin, Njarin Saraf, Khombol, am benn maire boo xam ne dafa détourné à sa façon route boobu bi ñu demee plénière ma expliqué devant l'Assemblée ni leen route boo xam ne dafay ubbi 4 régions bokkul ak route boo xam ne dafa ñëw ba Njarin mu ñëw tase. Bref foofu duma sori parce que détail la mais li ëpp solo on a obtenu un accord ci premier ministre bii nga xam ne moo fi nekkoon te tey mooy suñu tête nationale ba mu defal ñu pose première pierre le nouveau président de la République heureusement que c'est sa localité valide na projet. Le ministre daf ne à sa réponse daf ne voilà un discours important un député bu joxe doléance dafa war a jox solution mais Oumar Sy nous a donné une doléance très compliquée mais il nous a donné des solutions vraiment très simples et très rapides. On a passé ces comment dirais-je, on a réglé ces problèmes là. Bu ñu ko tënkul bi fi jógee mais li ma def bi ma njëkkee nekk député boobu Mbour xamuñu woon sax ndax brigade d'hygiène war na am oto man maa leen taxaw ci boobu Safiatou Jamm moo doon ministre de la santé ma ni ko ñun suñu brigade d'hygiène ay calèche la ñuy jël ñaaw na pour une grande ville comme Mbour moom la ñuy wax service d'hygiène ci la ñu mu ne ma monsieur le député 5 oto la am pour 5 régions ma ne ko 5 régions yi nga am vraiment Mbour benn boo ci jàpp Mbour a ko ëpp doole li Mbour di polariser wu ko kon mu joxuma benn véhicule pour brigade d'hygiène de Mbour ba tey moom la yore Mbour ci la ma sa am oto ma suñu am oto ñu pare ma laaj ko mais dañu tuuti rek parce que presse bi dafa am lu ñu soxla bi ñu paree ma laaj ko plateau technique bu hôpital bu Mbour plateau technique bi booba vraiment laajoon na amélioré ci la ñu amélioré plateau technique bu Mbour ba tey jii ñu soxlawaat 2 spécialistes benn pédiatre ak benn dermatologue si je ne me trompe parce que y a des membres de l'hôpital qui sont certainement là à la salle donc duñu ma bàyyi ma wax lu ma xamul loolu bokk na ci li ñu jot a def 11e législature ñu entamé nag benn chantier 14e législature man ak Ousmane Gueye sama collègue ak neexu ak ñii nga xam ne ñoom lañ bokkal ñun dañoo tàmbali woon teg un plan spécial pour Mbour ma man cee tukki lii ma leen wax léegi am lu bari loo xam ne dama koy tënk bu lu demee ba assemblée di ngeen ñu gis ñi nga xam ne ñoom ngeen war a fal ñuy wax ngeen di dégg waaye leneen li ci topp mooy réew mi fi mu nekk nii metti na xam nañu ni yëg ngeen ko li ñuy ñaan am majorité assemblée ba jooyanti réew mi ba mu egg foo xam ne kenn ku ci nekk dëgg la di nga am liggéey waaye boo amul liggéey mën a loo def mën a am loo dundee foofu lañ toll solution lañu solution moo fa la réew mi toll comme ñi njëkk a jéem nañu
ba def li ñu mën a am fukki at fukki fan ak nangam réew ma nee nañu baax na am ñu ne baaxul ñoom ñëw nañu ñoom it ñu ngi jéem yoon amagul nañu am ay sièges yu bari assemblée pour mën a contrecarrer lépp loo xam ne ñu ngi koy def te fekk population yi arrangé wu leen ñun loolu moo ñuy yóbbu assemblée. bu leen dégg mukk benn député bu dëkk Mbour di dem di woyal kenn wala muy tagal kenn imaam déedéet ñun dañuy dem pour benn objectif bi ñuy dégg mooy li tax ñu fal ñu kenn ci ne defe naa ni am nga loo yóbbu sa kër waaye nag sa département jar na nga def sacrifice kon lii moom la ñu woon journaliste yi ci turu investi yëpp moom lañ leen di jox di ko tàmmuleeg yéen ngeen am yenn ci axe yi leen di doyee du sax axe yëpp yenn ci axe yi ngeen di yi leen doon woowee jël leen loolu bu ñu demee ba ca kanam ñu woowaat leen defaat leen beneen rencontre bu mel nii bu boobaa yëf yi mën na gën a yaatu ñu ngi leen di sant di leen gërëm jërë ngeen